internetu Bataaxal TV nuyu naa leen dalal leen jàmm comme ni ma koy defee saa su nekk ku ne xam na ne nag fu ndaanaan nekk rek dama ko fay daal di dem seeti ñu waxtaan ci actualité tey nag maa ngi fii ci diwaanu Thiaroye Azur ma fekk si fi koo xamante ne ndeysaan miin nañ ko ci actualité yi muy wax yu am solo mu nekk fële ca Albourakh TV kooku mooy Djimbory ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoonteeg internetu Bataaxal TV. maa ngi nuyu mbokk internetu Bataaxal TV yëpp. bataaxal bi boo leen ko defaree ba pare kan ngeen koy jox. bataaxal bi dañ koy joxe. waaw ñu jàllale ko. léegi yéen boo leen defaree bataaxal bi kan ngeen koy jox. internet yi lañ koy jox. mu jàllale ko. waaw kon bataaxal maa ngi leen di nuyu bu baax. di nuyu ki ngeen koy jox mu jàllale ko. di nuyu fi ngeen ma fekk nii sama bitik One Shop fii mooy One Shop fi may jaayee quoi. wax dëgg yàlla waaw bu ma xëyee ñëw fii di góorgóorlu. di nuyu sama grand Abdou Aziz Silla Camara Mbay aw mbuub bàyyi ma kenn soxna may jaxate alimatu korea may jàmme sama rak ak yaafaat taal may nuyu ñooñu daal nga xam ni samay mbokk lañ roqi baaji ma koy nuyu bu baax nekk Gambi nekk suma mag ak sama jarbaat yi ñoom Fatmata Sagna Ibrahima Sagna di nuyu ñëpp di la nuyu waaw One Shop bi nga ma fekk nag ay meuble laa fiy jaay boo soxla appartement ak kër ak yooyu bu dee sa kër daa taa en attendant nga ñëw ma jox la kër waaw. Djimbory nuyoo mbër yi mooy lan. nuyoo mbër bii nuyoo mbër de. dox muy dox bi ma la wax ci bi moo tax nga nuyoo sa nuyu mbër yi nuyu Sénégal ak waa Gambie bàyyiwoo kenn. kan mooy toog muy dox. yow Jomaay da ko fi tere de. Jamaay kon xanaa daa jaaxaan muy dox. day jaaxaan muy dox moom. muy tere toog muy dox kay xam nga ne doo jaaxaan muy dox seen classe gi nekk fi di dóor si internet bi yéen a ko tax a jóg. nga ne. ma ne yéen ñi ne ci internet bi di dóor yéen a ko tax a jóg wax ji yéen a ko tax a jóg. non mais yow xam nga yow da ngaa nekk gan yow gan nga moo tax gan nga si man ñiy dóor man bokk ma ci man damay daan sama doole nekk ca Albourakh waaw bi nga ñëwee nii tamit joxoo ma 15. kon xanaa man wax dëgg yàlla nag te yaa ma woo. te da ngaa transhumé da ngaa jógee feeling dem Albourakh. non Albourakh sama xarit dafa nekk Baye Ndiaye ma koy nuyu bu baax ak Abdou Aziz Ale Ndiaye sëñ Abdou waaju baax jooju nañ ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram borom jënd borom barrière or bi defal ko Serigne Babacar Sy ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax di ñaan nag ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. na nit ñi teel a jënd seen billet diggante guy gi ak Ada Fass ñu teel a jënd billet Tapha Tine moom ak Balla Gaye moom daj dëpp jàngoo wax dëgg yàlla may ñaanal waa Albourakh gépp waaw. mu nekk choc boo xamante ne ñëpp a ngi koy xaar mais ñu bëri dañu tiital Balla Gaye tey boo ñu doon pronostiquer ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye ñu def seen premier face to face nga gis coow li ci am yëpp Tapha Tine ni mu toll ak yooyu. non bëri na ñu ciy wax nii li ñuy wax nii tamit. su ma sañoon fii la ñuy gisee doog cee wax ndax Balla Gaye bi Tapha Tine bëreeloon moo nekk nii Balla Gaye tamit ndax Tapha Tine bi mu daanoon tamit moo nekk nii Tapha Tine bi mu daanoon du bii de Balla Gaye bi daanoon Tapha Tine tamit du bii du dëgg waaw mais Tapha Tine moom bu loxoy buñ ci deful code Tapha Tine du neex a affronter de li may bañ mooy loxoy ñu def ci code. mais buñ defoon nañ ci code de. bu ba defoon nañ ci code de. defoon nañ ci code. waaw mais xam nga loolu Tapha Tine moo ko war a bañal boppam daal. parce que dafa dugg ci Lac de Guiers daan ko du dëgg mu dem si Balla Gaye daan ko mu dem si Ama Baldé daan ko te ñooñu sooy seet wax dëgg yàlla benn famille la du dëgg. léegi Tapha Tine lan mooy problème am ak famille boobu ba munu cee daan kenn du dëgg waaw munu leen daan tamit su fekkente ne dafa am problème bu doon man maa yore Tapha Tine ma gis ni dama am problème mu famille boobu xam nga bu sif neexul sipi li du neex dama leen di bàyyi te dem sama yoon mais nii mu duggaat ci nii parce que ñoom dañuy werante ñaar ne loxo Tapha Tine yi saa buy bëreeg ñooñu loxo yi dañ siy def code loxo bi du jóg. waaw du jóg bi ko Balla daanee nee na du gis Balla koo dul gis looy jëlee avance am
boobu de yàgg na de bii paa gis nga tafaanim toll. mais mbaa dina ko gis rek xam nga tey boo tolloon ni building te yorooy bët xanaa am loo martu mooy daaneel étage te si biir étage lay fanaan génn ko di ko ci dóor xool waxa rek. bi la woon dina xam naa. déedéet dama ni xam nga Balla Gaye tuuti waay bi ak ngandeek tuuti du bëre xel la fekk Tapha Tine ku munul daan ci làmb amut Balla Gaye moom kenn du ko tiim naan ko ci làmb da nga cee tële nangam kenn sañu ko wax ba pare Balla dollar la dañu naan jeexal na mu daan ku dégg daal yi parce que biñ ko nee jeexal na daf ci daan Modou Lo ñëwaat daan ci Gris Bordeaux mais combat Gris Bordeaux moom kenn du ko àtte ci combat wu Balla Gaye ak Tapha Tine parce que combat Gris Bordeaux ni mu bëree baaxul Balla Gaye ni mu bëree baaxul parce que Balla daa raam ba daan ko Gris Bordeaux raam ba daanu loolu làmb la raam bañ daan la waxa rek kooku du bëre kenn du si xool mais xëy na bu ñu ñëwaatee dinañ indi beneen forme bu bokkul ak di raam di bëre du dëgg wax dëgg yàlla mais Tapha Tine moom actuellement nii ak Balla Gaye combat du weesu combat boobu ba pare xam nga tey bu jaaroon yoon dëgg Tapha Tine ak Modou Lo ñoo waroon bëre way moo doon final bi de. moo doon combat bi. 10 ans ngi nii Tapha Tine macha allah xam nga suma catuwuma ko daanuwut kon léegi Tapha Tine bu toog 10 ans ba pare Tapha Tine ni mu daan dafa jafe pour nga rangale leen daan leen du dëgg parce que Balla Gaye daan na ko Ama Baldé daan na ko mais Tapha Tine dafa fekk ku leen daan ñoom ñëpp mu daan ko te ñoom ñenn ñi daanuñu ko kon mooy champion bi mais làmb tey bu jaaroon yoon final bi dëgg Tapha Tine Modou Lo wala Tapha Tine Sa Thiès moo doon final bi parce que Sa Thiès moo daan rëg-rëg bi dajale ñaari avance u Ama Baldé ak avance u Boy Niang Sa Thiès moo daan Siteu bi war a finalu roi des arènes kon Sa Thiès mooy champion bi génn Sa Thiès ak Tapha Tine mooy bu doon dañuy tëgg champion ñooñu ñooy champion yi war a daje mais événement la ñuy tëgg ñii événement la ñuy tëgguñu làmb événement waaw. tëgguñu làmb actuellement. non c'est-à-dire bu dee làmb la xam nga bu njëkk ba roi des arènes bi dañ ko daan bëre ak combat soog léegi nag mbër bu la ëpp public day bëre parce que Tapha Tine loolu mooy problème am làmb dafa am bor boo xam ne da koy lebal Balla Gaye lebal ko Modou Lo lebal ko Eumeu Sène te du ko lebal Tapha Tine mooy ñooñu dañuy dajale ay ñaari avance te bu ñu daanoo sax dañ leen di joxaat avance te Tapha Tine saa bu daanoo avance am day jafe day mel ni musu fi def dara ba pare ci biir signature bi dafa mel ni Tapha Tine nekkul Tapha Tine moo daan Boy Niang moom moo daan Bombardier moom moo daan Yékini Junior moo daan boobu ba léegi daan Eumeu Sène bi nga xam ne mooy daj dëpp gi parce que si biir waxanteeg Balla Gaye loolu feeñu ci Balla dafa mel ni moo daan ñooñu ñëpp ñëw ci taxaw parce que ci communication bi Tapha Tine communication am dafa xaw a des wax dëgg yàlla waaw mais xam nga Tapha Tine moom problème bi lenn la su ñëwee attan boppam mu déglu Balla pour man mun na am dara mais dox dem ci Balla kooku moom laa munuma gëm ni mun na ci am dara daal waaw. donc daal favori bi actuellement koo koy jox. non favori bi buñ ko dee jox nii Balla Gaye xam nga Balla Gaye moom moo def ci làmb lu kenn musta def Balla Gaye ku muy dajeel ñu woo jox kooku favori parce que li Balla def dafa yaatu mais Tapha Tine tamit daf fi def dara wax dëgg yàlla def na fi dara de. Gris Bordeaux Ama Baldé. waaw xam nga Gris Bordeaux Ama Baldé bu ñu dajee Ama Baldé dafa am benn affaire bu grave bu ci nekk parce que Gris Bordeaux génération Pathé la Pathé Baldé léegi Ama Baldé léegi comme Pathé Baldé bi nga xam ne nii génération moom la ñu indi nii ci kanamam ndax Ama Baldé daf ko war a daan wala daf ko war a dina ko may ay minutes wala dinañ xeex Gris Bordeaux di ci for dara Gris Bordeaux bu foree ci Ama Baldé dara Ama dañ koy delloowaat fajaat ko pour man quoi bu jaaree yoon parce que tey booy seet Ama Baldé Gris 2 bëreem moo lambam moo xaw a yeex mais bu jaaroon yoon actuellement nii mi ngi waroon a nekk diggante Ama Baldé ak Gris 2 mais pas Gris Bordeaux ak Ama Baldé dafa sori yoo génération yooyu bokkul ba pare lamb ji yéen da ngeen a jàpp ni mbër yu bëri ñoo fi nekk mbër yi bëriwuñ mbër yi bëri
ténor yi ñoo bëriwul VIP. déedéet mbër yi bëriwuñu parce que diggante Balla Gaye Tapha Tine Balla Gaye Eumeu Sène Bombardier ak Modou Lo dañoo bëri seen biir ba sénégalais yi ne leen doy na kon ñooñu seen bëri xam nga doxatul ñaata mbër nga am ñooñu moom mënatu ñoo daje. Bombardier yaakaar naa mi ngi fenkari. xoola gisoo Siteu boo gisee mu bëri adversaire kii naka la tuddati Reug tamit bëri ay adversaire ñooñu mala limal nii ñoo mënatul a bëre seen biir parce que sénégalais yi ñoo sonn ci boobu bëre li ñu bëri dafa bëri ba nit ñi bëggatuñu combat yooyu moo tax léegi dañoo cité Siteu ak kii naka la tudd ak Reug gisoo Siteu ak Reug ñoo si ëpp ay adversaire mais Siteu Modou Lo ñu bëri ñu ngi naan combine la est-ce que lamb la. Siteu Modou Lo non du nekk combine du combine de waaw mais Siteu problème bi mooy mbër day lukki ku quoi parce que Siteu bu Modou Lo foogee ni Siteu da koy ragal Siteu du ko ragal parce que ni mu def ak Lac de Guiers mooy bu ko defee ak Lac de Guiers moo tax muy ñeme Modou Lo. ni mu bëree ak Lac de Guiers d'accord nga ci. non waaw parce que Lac de Guiers wax dëgg yàlla Lac de Guiers moo xaw a ëpp doole Siteu fexe ba génn ci loolu lu baax la ba pare Modou Lo problème am lii rek la ku mu mënta duma du la daan boo mënee fexe ba du la duma comme noonu muy def for xeer yooyu di la dóor unité yi loolu boo ko mënee fexe rek du la daan Modou Lo mos ngaa gis ku mu daan te dumawu ko ku mu mënta duma du la daan moom waaw xaw ma nag ba xam Siteu ak relance beeg noonu dina nangu Modou Lo dugg ci gardam te yow gis nga ñu nekk ci làmb ji gis nga njool yi bu ñu safoon sàpp ndaama yëpp ay bàyyi. mais est-ce que du njool yi ay ragal lañ tey Lac de Guiers 2 li muy bëree ñi yor doole tey ci làmb ji ni ñuy bëree kenn ñu bëri d'accorduñ ci. am njool de bu safee sàpp moom am ndaama moom wax dëgg yàlla waru koo mënal dara te Siteu moom wax dëgg yàlla moo ëpp relance Modou Lo mais Modou Lo gars yi sóoraale bi ñuy sóoraale si moom ay saay-saay laag lii la laala mbër boo mënee fàttali ko ay carrière am di ko jox yenn dayo yi doo ko daan gisoo Balla Gaye buñ arbitre soufflé du day jàpp ni Mouhamed Sakho la taxawal doom ji day attaqué rek songu jàggi tay ci suuf respecté wu ko pour dara loolu boo ko indi woon ak roi des arènes bi bu Balla nee bërët siis bi sax day jógaale. loolu nga yaakaar roi des arènes bi nag li mu fi def nag dégg na daali de combat yu mujj yi ni mu def Ama Baldé ni mu def Boy Niang da leen toroxal day toroxal xale. waa xam nga tey làmb xam nga loolu dëgg la mais dama ni tey jii Balla Gaye ak Modou Lo ma ni Modou boo ko joxoon Balla Gaye nii combat la de. mais dootuñu bëreeti loolu moom c'est sûr. mais loolu mooy muccal roi am bi de. waaw. mais Balla mi nga xamante ne nee nañ Balla ma woon du Balla mi daanoon Yékini du Balla mi. mais ba màggatum gaynde mën waxambaane bukki de Modou Lo de moom lii ngay wax Modou du ko wax ni mewu la fanaanoog avance bi kon waa këram réunion ci guddi gi te bu xëyee bëccëg ragal naa mu delloo avance en tout cas pour man. mais lamb ku ne ak sa bête noire daan ku ne nag mbër la mais pour man roi bi bu ma sañoon bu dee bëgg na mu yàgg si moom na fi ba Tapha Tine ak Balla Gaye waaw Tapha Tine gis nga bawal booloo giñ booloo nii siis boobu Modou yor moo leen tax a jóg te Modou Lo sax bu yéexee jël si combat bi nii damay ragal bawal yi dem parcelle nangu roi bi gis nga bis bu ci duggee buy paasal siis bi na ko paasal aller rek jarul paasal retour buy waxaale kalandoo bi na ko ne lan nga ma koy yóbbulee ale lii pompiteer du moroomu new gis nga kii téye Balla Gaye di ko xiiru xanaa day kee moom lan la kay def Balla Gaye xam nga mu ëpp Modou Lo gisoo Balla bi ko Tapha Tine xiiroo mu naan ko pression ngay dindi man lu ko wax ni pression lay dindi moo ma jaaxal Balla seeka dama bëgg mu concentré wu ci combat bi xam ne kenn ragalatu ko fi moom nag dafa jàpp ni na meloon la mel xam nga oto boo duggee si oto doo xam gaawaayu oto bi ki oto bi romb rek mooy xam gaawaay bi fu mu toll nii Balla ñun ñoo lay gis Balla gisatoo sa bopp Balla kii nga dugg ngay wax nga naan ko da ngay dindi pression man yow laa yaakaar ni yaay dindi pression de parce que Balla jàmbaar la de yuuxum Tapha Tine moom man bu doon man la ko yuuxu wallahi fu Baye Ndiaye nekk ak Aziz Ndiaye dinañ jot seen xaalis lu mu guddi dinaa ko delloo moom Tapha Tine
man de Modou sama xel daa dal ci moom moo dajale xale yi gën a tëj ci làmb ji téye leen même pas 5 minutes mu dóor leen daan leen. non waa xam nga Ama Balde bi muy daan Ama Balde Modou Lo làmb ju ñor la mais làmb joo xam ni saa buñ jàppee date bi ñuy wër-wërloo bu kii jekkoo tey kee daw bu kii jekkoo kële daw noonu lañ ñu doon wër-wërloo làmb ji kii bi dafa xaw a yàgg. waaw dafa xaw a yàgg ba pare corona bi tamit dafa yokk courant bi de yàggaayu courant bi corona bee ko yokk xam nga kee dafa jël affaire bi rek xam nga corona bi dugg du dëgg buñ ko joxaat beneen trophée nag comme dafa jël bee rek corona dugg buñ ko joxaat beneen leneen di dugg léegi diiru corona bi mu yore ko yoraat ko ak wër-wërloo Ama Balde gi affaire temps bi gën a gudd léegi bu mu fa jógee daan Boy Niang c'est que Boy Niang pour man bi muy dajeeg Modou Lo bu doon man maay Boy Niang damay xaar ba ci kanam waaw. dafa desoon. pour man des na de parce que man bi mu bëreeg Balla Gaye ba pare pour man dafa waroon xaaraat tuuti rek bu xaaroon tuuti mun na am mu am ci dara daal mais ci diggante bët ak nopp noonu kii jóge ci combat ñu joxaat ko combat moo lay gënal taxaw. waaw oui après nag Boy Niang problème bi mooy ñaanu waajur dafa mën lu nekk mais Boy Niang ñi mu fi taxawal ñu bëri wax dëgg yàlla booy seet ñooñu liñ def ci làmb sax moom defu ko mais nag day mel ni def na dara mais tamit mérité woon na ko parce que nit la ko ku fonk ay waajuram wax dëgg yàlla. le 30 juin aussi ñu gis ci guy gi le retour de guy gi ak xale bi nga xamante ne moom Ndakaaru Ada Fass. waaw non xam nga Ada Fass moom bu mënta daan guy gi day xaw a doy waar waaw. te guy gi nag dafa nekk koo xam ne neexut a daan c'est que guy gi problème bi mooy xam nga guy gi bi mu fi jógee guy gi mu ñëw def retour daan Siteu la daan kon guy gi ma nga fa ba tey du dëgg léegi bu ñëwaatee ñu boole ko ak Ada Fass wax dëgg yàlla Ada Fass mu gën a nekk ci danger guy gi parce que Ada Fass fi mu toll ci làmbam ak yooyu ba pare Ada Fass dafa xaw a bokk si showbiz parce que showbiz bi lu ñu wax rek. Ada Fass lu mu def gaa yi coow ko lu mu def gaa yi coow ko léegi nag ci coow boobu am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour gis naqaru Ada Fass léegi Ada Fass aussi su si jëlee defet liñ ko doon jiiñ yëpp dañuy jëlaat loolu teg ci kawam moo tax. waaw moo tax làmb ji daf ci war a gën a góorgóorlu làmb ji daf ci war a gën a góorgóorlu oui